Serigne Touba neena képp ku bëgg a topp yàlla te amul ay teggin du am mukk lam bëgg. Serigne Touba neena teggin mooy alal di gën a am solo ci àdduna ak àlaaxira te mooy li gën ci li nit mën a damoo. Serigne Touba neena dee yërëm képp ku la féete ndaw te dee ko digal foo toll lu koy jariñ te di ko teg ci yoonu njub. Serigne Touba neena na nga warmal képp ku la mag donte dala niru ku xeebu te ñàkk solo. Serigne Touba neena waroo yaakaar mukk ne nit ñi dañu laa war a warmal ba ku ko deful mu naqari la. Serigne Touba neena na ngay seet foo toll li la war sa digganteeg nit ñi te bañ di seet li war nit ñi ci yow. Serigne Touba neena na ngay jëflanteeg nit ñi ni nga bëggoon nit ñi di ko jëflanteeg yow, loo bañ ko la ko def bu ko def keneen. Serigne Touba neena del sàmmanteeg àq yi sunu borom doxale sa digganteeg mbindeefam yi ngir jëmmi yàlla. Serigne Touba neena bàyyil foo toll di fo ak di ree ak di yëngu-yëngu gu amul njariñ. Serigne Touba neena saa yoo nekkee ci biir mbooloo na ngay sàmm bu baax te néewal say wax te ànd ak dal soo bëggee njariñ. Serigne Touba neena saa yu la mag waxee lu mu la wër la wax na nga ko muñ, saa su defee njuumte ci sa kanam na nga ko suturaal. Serigne Touba neena képp koo xam ne yitteem jëpp mi ngi ko jeme ci bànneexu lekk ak bànneexu sëy na xam ne mi ngi ci yoonu alkande ak yeddeel. Serigne Touba neena na ngay moytu bu baax xir gu ëpp ak bëgg lekk ndax ñooy ndeyu safaan yépp. Serigne Touba neena saa yoo déggee ku la mag di sàkku dara na nga farlu ci defal ko la muy sàkku. Serigne Touba neena bu kenn ñëw ci yow di sàkku loo ko mën a defal nga bañ ko koo defal. Serigne Touba neena bul werenteeg nit ba wax ko dangay fen wala li nga wax du dëgg wala yeneen wax yu ñàkk kersa. Serigne Touba neena saa yooy wax ak nit ba mu wax loo xamul na nga nangu waxam te bañ koo weddi loolu mooy mandute. Serigne Touba neena kersa mooy mbokkum diine ndax fépp fu kersa jeex diine it dafay jeex. Serigne Touba neena saa soo dajeeg sa mbokkum jullit nuyu ko ci anam gu rafet, su la njëkkee nuyu fay ko ci fayin wu rafet. Serigne Touba neena saa yooy waaj a dugg ci kër wala nég boo moomul na nga yëglu ba ñu jox la ndigal ngay soog a dugg. Serigne Touba neena bul dugg mukk ci néegu jàmbur di sànni say bët fu nekk ndax mën nga faa gis lu nu doon suturaal te bañ kenn gis ko. Serigne Touba neena sooy wut xarit na nga moytu ku amul xel, ku iñaan wala ku topp ba kanam. Serigne Touba neena képp ku bëgg am tawféexu àdduna ak àllaaxira na moytu tayeel ak bàyyandiku. Serigne Touba neena xamal ne ci coono bu bari ak farlu ngay jaar ba mën a am tedd nga ak raw sak maas. Serigne Touba neena saa su nit ku soxla sàkkoo dara ci yow na nga farlu ci jox ko li muy sàkku soo ko mënee. Serigne Touba neena bul nay mukk ci alali àdduna ji ngay dem bàyyi fi ngir loolu dalay yóbbe gàcce ëllëg. Serigne Touba neena nit ku nay day sori yàlla, nit ñi bañ ko te noonu lay soree àjjana te jege safara. Serigne Touba neena na nga doon nit ku tabe te bañ a nay ci alali àdduna ji nga xam ne faw nga dem bàyyi ko fi. Serigne Touba neena bul naqarlu mukk gan gu la seet si te xamal ne yàgg-yàgg day dellu këram. Serigne Touba neena bul toog mukk benn bés boo sàkkuwul xam-xam te loo xam
na nga farlu ba jëf ko ci jëm yalla serigne touba neena bul bok mukk ñi saggan di yeexa sakku xam xam ba yittay aduna dab leen serigne touba neena bul saggane mukk sakku xam xam ndax yittay aduna yi duñu jeex te dañu genné nit ci yoonu ñu serigne touba neena bul saggane mukk sakku xam xam ndax dé da fay bété té li ëpp day fekk nit ci yittay aduna serigne touba neena sa yo nekké ak sa serigne dé ko warmal té baña topando niti jamono ji serigne touba neena xarit deug moy ki nga xamné sa su tiss dalé ci sa kaw mu taxaw tém ci jappalé la serigne touba neena na nga nopi sa yo xamul lo wara tontu ndax amna wax yo xamné nopi rek kay sen tontu serigne touba neena sa yu nit jorto ci yow lo deful ngir ñak la xam bul wérante ak mom té del saxo nopi serigne touba neena ben way kat neena leg leg ma rombu nit muy wax ci man lu ñaaw suko defé ma baña am soxla ci la muy wax té wi sama yoon serigne touba neena ki yees ci nit ñi moy ki dello saga ku ko saga serigne touba neena kep ku wormal nit ñi dinañ ko wormal kep ku tegul fenn nit ñi kenn du ko tek fenn serigne touba neena na ngeen deggu ndax yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena ma ngi leen di denk deggu ndax deggo leen di yobbu ci ak mbax te mbaxal leen di yobbu aljana serigne touba neena del wax ak ñepp ci dal ak jamm niko nit ñu bax ñi te ragne di defé serigne touba neena ci ciono ak farlu nga mëna jaar ba def lu am solo kon kep ku bëgg laq daraaje yu kawé na jaay ay nelawam jënde ko jaamu yalla serigne touba neena del téru gan ki mbékté té ubbir ko sa kanam ndax ubbir gan sa kanam mo gëna neex ci mom teranga bu mu mëna doon serigne touba neena ni ndox di nandalé suuf la xam xam di dundalé xol serigne touba neena bul gawa tay ci li ngay sakku ndax yagga jaar dana tax buum mana dag pindup ten serigne touba neena kep ku farlo te am pastef man na ag ci daraaje ju nek man na am lu nek serigne touba neena waref la ci julit bu nek mu boole jaamu yalla niko fiq diglé ak di setal xolam niko tasawuf diglé serigne touba neena xam xam mo fété kaw jëf ndax jëf du bax ju fek tegguul ci xam xam waye nak xam xam bala am jariñ borom da koy jëfé serigne touba neena wër li yépp mëna agalé jambi ci yalla kon bu ci diina ben bu ci xéb ben serigne touba neena soufi yu dëgg moy borom xam xam buy jëfé xam xamam té bañ di moy yalla ci dara té lepp jëm yalla rek tax serigne touba neena jihad digënti jihad yi moy fexé ba sa xel du jëm ci leneen lu neexul yalla serigne touba neena kuy sakku mbir te farlu ca dana ko am kuy fëgg buntu te baña tay dana ñu ko serigne touba neena ku xéxul ak banexu bakkanam du mëna am ngeureumal boromam serigne touba neena ludul dëgg day nax say serigne touba neena dëgg rek kay mujj ndax ludul dëgg lu mu siiw siiw ak lu mu kawé kawé day mujj daanu ci suuf